dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. bala may ubbi téléphone bi maa ngi leen di dénk di leen ko dénkaat mbokk yi li ma xam te yëg ko ci lii ma leen di bëgg a wax ba di leen ko sant war naa tax yéen ñëpp ngeen di muuti ko mbokk yi wuti leen saab-saab mbokk yi wuti leen nebedaay mbokk yi wuti leen moringa yii ma wax yëpp benn la tur yi rek moo wute saab-saab la ko wolof di wax ñii naan ko nebedaay mooy anglais yi ñii naan ko moringa mooy tubaab yi mbokk yi allahu akbar feebar bu la man di dal ci àddina bu mu mën a doon tey feebar bu nekk ci biir yaram waxuma la bii wala waxuma la biir waxuma la loxo waxuma la tànk waxuma la bopp feebar bu la man di dal laa bu mu mën a doon muy feebaru deret muy feebaru sidit muy feebaru yax muy feebaru biir muy feebaru bopp muy feebaru xel mbokk yi wutal garabu saab-saab nga bàyyi sa kër saa soo xëyee fàqal benn car bu yem nga yëy naan ndox jàllale boo demee bay tëdd fàqal benn car bu ndaw nga yëy naan ndox jàllale mbokk yi def ko 3 jours laa la may nga xool ndax li nga doon yëg di nga continuer di ko yëgoo la déet li ma leen di wax gisu naa lu ne ciy téere bind naa lu ne jàng naa lu ne ñëw wax leen waaye lii moom man maa ko def gis témoin oculaire laa ci waxuma dama koo defal kenn mu gis ci njariñ man Mame Mor Mbacke mii toog di wax ak yéen man maa ko def gis ci njariñ yéene yéen ñëpp ngeen def ko te yàgg naa koo wax wala boo ngeen dem wuti jus saab-saab yi nga xam ne moom la ñuy defar waaye nag attention luñ ci def da koy yàq maanaam na doon xobi saab-saab yi ñu dëbb ko buñ ko dëbbee sax wax dëgg yàlla la gën mooy jëru ñu koy segg parce que xob day rees bokkul ak am xas wala sunguf bu dee xob moom day rees xob moom ñëpp a ko war a lekk moo tax jur gi di ko dunde xob moom day rees kon li gën boo amee xob yi boo ko tuccalee ba mu kii nga jaxase ko ndox def ci sa frigo di ko naan boo xëyee jëlal kaas bu jant bi sooy jëlal kaas maa la wax bol naan benn comprimé bol naan benn garab bol def dara lii rek doy na sëkk gàllaaj ci bépp feebar bu la mën a dal ci àddina dem leen defe ko émission yi di ñëw du ñàkk mbokk dana woote fii ci téléphone bi def ko gis ci ay résultats moom dana woote témoin ko parce que yàlla xam na ne wóor na ma ne ku ko def bu ci yàlla àndee di nga ci gis njariñ parce que damaa bëgg ñëpp jag maa ko def gis naa ko dem leen def doo bind dara amul xaatim dara jaaykati garab yii di jaay fleur yi ñoom ñëpp am saab-saab ko am espace ku amul espace donte bennum néeg nga am def ko ci sam néeg wala sa toilette ñu defal la ko pot nga di ko roose muy ami xob ngay fàq ci xob yi di yëy di ci def say jus di naan feebar bu la mën naa dal laa bu ma neexoon mën naa fee nekk di cité mais cité wu ma benn yépp laa wax tous les maladies saab-saab da koy faj anglais yi ñoom ñoo ko tuddee nevedaay maanaam lu dul dee nevedaay lu dul dee anglais yee ko tuddee noonu am na tubaab yoo xam dañ daan wax naan africains yi ñoom dañoo dof wala wér ñoom am saab-saab ci seeni réew ba pare di feebar même si waaye dañ ñu koy wax dañ naan africains yi ñii moom est-ce que wér nañ am saab-saab ci sa dëkk ba pare di feebar te xoole moo gën a late ci dëkk bi kër gum am saab-saab ga day sëq di ruus ñu di ko bale parce que duñ ko jariñoo xoola suñu mag ñi daan dund di wér daan dund 100 ans 90 ans 95 ans la mag di am bu la rombee fii waaxu nga ne kii 45 ans la am lan moo tax cere mbuumu saab-saab bi ñu daan dunde képp lii rek mooy secret bi ngeen lànk ne du ngeen ko jëfandikoo garab gu dul garabu jinne ngeen naan ko bëri na comprimé yu ngeen di naan saab-saab bii la ñu jël dem transformé ko wàññi dosage bi composé ko ak yeneen ñëw jox leen ko muy faj la muy faj nag saab-saab bee ko dàq faj fuuf waaw bàyyi leen ci xel man saab-saab xob yi wow yi sax dama ko def ko sama sunguf lu may lekk comp ne ca may lépp looy lekk rek tibbal xëpp ca parce que sëful dara du la déranger ci dara wexul sëful dara looy lekk tibbal xëpp ca xob yu tooy yi amal garab gi sa kër boo xëyee fàq ci cer yëy naan ndox bu ngoonee nga def ko li ma wax wallahi benn docteur du ko weddi ci àddina
xam-xam bu wér laa ci am jëf teg ko bët yëg ko jëfandikoo ko fajoo ko wér moo tax ma wax leen ne def leen ko yi koy wax dëgg yàlla fii la bët mën a yem nag du dëgg